asalaamaaleykum waaw kay jërëjëf ginnaaw bi ñu leen sante ci seenu taxawaay yéen waa rajo bi ak télé bi ñu jëm si nag ci jàmbaar ji nga xam ne tey mooy maam Cheikh Ibrahima Fall tey ci kaw suuf di sëñ Modou Moustapha Fall Modou Mbenda moom di jàmbaar la joo xam ne ku waajuram te gërëm la lool ndax waajuram di sëñ Modou Mbenda Fall mi ngi ko tuddee sëñ Modou Moustapha Fall yaral ko boppam na sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall defoon waajuram ba di sëñ Modou Mbenda tudde ko waajuram ba sëñ Ahmadou Fall Rokhaya yaral ko boppam noonu la sëñ Modou Mbenda def ci moom da ko tudde sëñ Modou Moustapha Fall yaral ko boppam def ci moom mbooleem lu ñuy def ci doomi soxna def ci moom jikko ju rafet tarbiya ko jàngal ko ba mu xam li mu war a xam lépp mbooleem li doomi soxna di xam na ko doonoon nag koo xam ne ci maamam la yem la tàmbulee yem ci maamam yëngoom ak dalam lépp mos sa génn sëñ Modou Mbenda ku ne xam na ne ba mu noppee gis sëñ Modou Mbenda 1955 mi ngi yeeslu ci magam ju baax ju tedd ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Fall Modou Mbenda ànd ak moom di ko tarbiya ba làq ngërëm ci Serigne Cheikh Fall Modou Mbenda moom mii ba mu noppee gis sëñ Cheikh Fall Modou Mbenda ci la ànd ak sëñ Talla Fall Modou Mbenda ñu tuddee ko sëñ Mor Talla Fall moom maam Cheikh Ibra ànd ak moom ba làq ngërëmam ba ni mu xëyee doon sëñ Modou Mbenda diir boobu mu doonee sëñ Modou Mbenda itam ku ne xam na ne yokk na lool kër sëñ Modou Mbenda Fall gii liggéey na ci liggéey bu am solo boo xam ne ku ne xam na ne fu ko ay magam bàyyi woon waajuram bàyyi ko fa dolliwaat na ci loo xam ne lu kawe njortu la mbooleem ñun ñii di ay doom ci moom ak ñi rakk ci moom ku ne seere na loolu ku ne xam na ne ci ak nekkam ci lañ soppee ndogu yiñ daa togg def ko muy ñamu Tuuba ci lañ soppee mbooleem digal luñ daa def benn yokku na ko doon jàmbaar ju làq ay ngërëm nag kon sa borom ciy dogalam tey jii sun borom def ko muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina doon xalifa général de Baye Fall sa borom def na ne bi mu doonee xalifa général de Baye Fall mbooleem koo xam ne àndoon na ak maam Cheikh Ibrahima Fall rek ñëw na ànd ak moom tey jii ba mbooleem seex yi mbooleem rakk yi mbooleem ñi nga xam ne àndoon nañu ak moom ñëpp rek àndoon nañu ak moom tey jii ngir fas yéene yeesalaat liggéey bii nga xam ne ku magam ju tedd ju baax ju màgg ji nga xam ne bàyyi ko ne fi di Serigne Cheikh Jëmbu naaloon na ko mu àggale liggéey boobu ba naal mboolem li fi maamam naaloon mu àggale ko pas-pas boobu la am moom sëñ Moustapha Fall mi ñu gën koo xam ci sëñ Amdi Modou Mbenda kon jàmbaara ngi ni joo xam ne ñoo ngi koy ñaanal ci barkeb maamam ya waaye ak ci barkeb Seexul Xadim mu yàgg fi lool te wér moom sëñ Moustapha Fall Modou Mbenda mii ndax am na yéene ju rëy ci liggéeyal maamam waaye am na yéene ju rëy ci liggéeyal Seexul Xadim ku ne xam na ne ndigal lii sëñ Muntaxa Basiru leeral joxe ni mbooleem koo xam ne rek àndoon naag maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Jëmbu jox na la ndigal nga ñëw ànd ak sëñ Moustapha Fall Modou Mbenda mii kon loolu ndigal loolu ñëpp jëfe nañ ko kon noo ngi ñaan sëñ Muntaxa Basiru yàlla na fi yàgg lool te wér ba lim naa la liggéeyal Seexul Xadim lépp yàlla na ko def ci tal ak fekkee tanu ànd koog moom ñoo xam ne nag ñun ñii di ay taalibe leen rek nu mën a dimbali mooy laxasu tey beesal sunu taalibe fas yéene ànd ak moom jëfe ndigal bàyyi tere ni ma ko waxee woon léegi ci njëlbeen gi jëfe ndigal rek mooy li ni jëriñ ñun Baye Fall waaye ñàkk a jëfe ndigal mooy li yées ci ñun Baye Fall ndax ku ne xam na ne sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Seexul Xadim daane wax naan lépp lu ma bëgg bu saafaruwul rek Cheikh Fall ko yëgul loolu nag du fi jóg kon ndigal lu boo ko sëñ Bamba tàbbi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak lu mën a doon rek loola day saafarawu ca na ko sëriñ bi bëggee kon bis bii nga xam ne tey ci la ñu ñaanal sëriñ Cheikh Fall Jëmbu di ñaan sunu borom yokk ko ay leer ku ne xam na ne seere ya fa sëñ Muntaxa seere doy na sëkk ndax nee na ëndaale na ngërëmal Seexul Xadim tey jii loolu nag doy naa sant yàlla ndax ngërëm rek la ni sàkk ngërëm nag boo ko xasee am jërëtul ngay xalaat leen na ci kaw suuf jërëtul ngay bëgg leen na ndax ngërëmal lu ne dana dëpp ba mu des ngërëmal yàlla loo mën a am ci àdduna rek day dëppam des ngërëm kon nag ngërëm loolu yàlla na ko yàlla defal ko ay doomam waaye defal ko ay rakkam ñun ñëpp ñu fas yéene rek laxasu ànd ak moom doon ay taalibe kon fii lii mooy melaw sëriñ Amdi sëñ Moustapha mii nag bu ñu wax ci ay jikkoom mën nañ koo mandargaal ci jikkoy makaarimal axlaax ndax jikko ju rafet ju tedd la ko suñ borom moo ñaale te ku ne xam na ne jikko ju rafet moom yonent bi wax na ne ñi ko am ëllëg moom ñoo may bokk genn kër gu ñu dëkk soo ëllëgee moom ñoo may bokk kër wax na ne itam ñi ko am ëllëg fa ñuy peesee jëfi góor yàlla yi ñoom ñoo fay gën a diisale balance ñooy wat ñoo njëkk a tàbbi àjjana kon loolu yàgg nañ koo dégg xam nan ko
kon nun yàlla nanu sunu borom saxal ci ak taalibe ndax beesalaat gi muy beesalaat yoonu maamam bi yàlla na ci am ndam lu kaweeg njortam yàlla na tàbbi ci li Seexul Xadiim di wax naan lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatu wal xaraaru wa inni ahmadu ndax sunu borom moom andi na ko àdduna andilu ko lenn lu dul beesalaat sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon nag yàlla nañ tàbbi ca loolee yàlla na àggale liggéeyu maamam àggale ko fu kawe njortam kon kàddu yi lañ ne woon dinañ ko yëkkati ci ndigalul kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jox ndigal muy Serigne Modou Fall mii di xalifa Serigne Cheikh Fall Cheikh Mbacke Fall Modou Mbenda nun nii di rakk ci moom ñu tuddee ñu sëñ Cheikh Modou Mbenda Fall jëf rek ko wóor kon kàddu yi lañ ne woon danañ ko yëkkati ma feggoog sama rakk ji Serigne Khadim Fall sëñ Moustapha Fall nekk ne moom di rakk ci sëñ Amdi Modou Mbenda sëñ Moustapha Fall kon noo ngi ñaan sëñ Fallou Fall mais di mag ci sëti sëñ Modou Mbenda yi kon daal noo ngi ñaan yàlla na ko suñu borom yàggal te mbooleem képp koo xam ne teg nga fi sa tànk fii ci bis bi ngir siyaare wala ngir ànd ak noonu bis bi yàlla na la suñu borom fay moo xam muy rajo wala télé képp koo xam ne ñoo nga fi ngir siyaare yàlla na tuyaaba ngërëm la maam Cheikh Rafal amoon ca Seexul Xadim ngërëm loolee yàlla bu la ci kenn ëppale yàlla na nga am ca ngërëm la séddu ci ba say sa di ci séddu wasalaamu aleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf ngeen baal ma